lu bees tàkk ñëw na Dakar livreur oui Dakar livreur ñëw na faj bépp coono ak bépp déplacement toogal sa kër yónni ma wala nga yóbbante ma indil ma demal jëlali ma am lépp lu ma mën di doon partout à Dakar Dakar livreur entreprise bu garanti bu wóor bu mucc ay livraison express partout à Dakar Dakar livreur ku bëgg a jot Dakar livreur gaaw leen gaaw woote si 77 709 44 03 77 709 44 03 ak Dakar livreur jaaxle jeex na. question yi ma leen di posé rek ñu daal di tëj émission bi commerçant bi ndogu léegi mu jot te damaa ñëw fii fekk si Baye Fall yi café gi tegu gars yi war a sëriñ la café gi ñaari question yi ma leen posé mooy yéen ñaar laa koy posé lan ngeen mos a dund si àdduna loo xam ni métti na leen. waaw ndeysaan loo xamante ni non kii non sérieusement nag yow mii dañ lay yónni si ñun tey parce que dama jommi mais lu ñu dund loo xamante ni metti na ma comprendre nga man xam naa ne man lu ma metti moom da koy metti te jour boobu noonu ndeysaan ñëpp a jommi parce que ku romb ne ñaari seex yi ñoo jàppante dañ naan noonu barki Seexul Xadim xeex bu metti ba deret tuuru mu nàcc ma nàcc barki Seexul Xadim ku romb ne mais ñaari seex yi ñoom ñoo jaar nii léegi ñoo songoo léegi comprendre nga man affaire boobu noonu nekk na loo xamante ni metti na ma ba léegi man kase damay wet toog man di xalaat loolu man naan mais est-ce que man maa xeex sama zimo barki Seexul Xadim mu nekk loo xamante ni metti na ma sama yaay ba mu ko déggee dafa daanu parce que gëmul ni man ak moom dinañ xeex. man maa ngi doog a déglu mel noonu sax. barki Serigne Touba Mbacke loolu noonu moo doon loo xamante ni moo mu gën a metti sama àdduna barki Serigne Touba. yow tamit lan nga mos a dund si àdduna loo xam ne métti na la xam naa tam nga tontu lii te bu tontu loolu tontu leneen. non xam nga ni ñun ay Baye Fall nañ sunu naqar mooy sunu mbégte barki Serigne Bamba moo tax mënu ma la wax loo xam ne ñun dund nañ ko lu ñu métti lu dul moom lu mu la waxul. barke Serigne Touba lu mu wax loolu lañ dund loo xamante ni métti nañu ba tey man mii def maa métti seytaane dafa bëri doole mosuma koo gëm nag dama doon ko dégg naan moo seytaane tus nekk seytaane dafa bëri doole ñaari diggante seexu yàlla yi seytaane ne si dagaj ba ñu songoo bay dóorante ay coup te kenn fay ñu 1 million wala 2 millions Fall métti na trop. barke Seera Fall la nga mos a dund si àdduna loo xam ne neex na leen ba saa bu ngeen ko gisee rek bànneex lay nekk si yéen ñaan ñëpp. waaw loolu noonu maanaam muy suñu jouru bis bi nga xamante ni dañ koy def chaque année muy suñu jouru cant yi. ñëpp bi defe naa muy le 27 novembre bi ñëpp ñëw teew kilifa diine yi ñëpp ñëw toog ma xool gauche xool droite ma xam ni mbooloo bii nii ma xam ni mbooloo bii nii ñëpp toog ñaari jëmm kese moo ko waral ñun ñu ñëw toog ak ñun ba bërset loolu noonu dafa nekk loo xamante ni daf ma neex barke Serigne Touba Mbacke ba pare damay jaar foofu nag di gërëm sama yaay moo nekk maire boo xamante ni maire bu mën a muñ barke Serigne Saliou Mbacke ndey ko jongom tubaarkàlla macha allah suñu yaay jooju. maa xam nga ne boo gërëmee pare soo neexee mu nga tàggatoo. dëgg la waaw ba pare nag du ma fa jógee damay gërëm saabaay kenn du moom mësayloo waaw toppatoo nañu nag nu mu waree comprendre nga yar nañu moo tax toxuñu naanuñu nekkuñu ay bandi te Pikine yow xam nga Pikine ko fi juddoo il faut nga def boobu noonu war nga def. Pikine kaala Pikine kaa. dëgg la comprendre nga loolu noonu ñëpp dañ koo tëb. comprendre nga di dund mbirum Baye Fall bi kon sam papa jàpp na si combat bi keneen jàpp na si waaw ñoo ngi gërëm Mouhamed kooku dañuy toog lu ñu yor dërëm mu dugalal ñu orange ma ne lu dul barke sëñ Bamba suñu géeri ñoo ngi gërëm tamit si moo sànq foofu ñu jógee ku si mel ni Ibou comprendre nga ku si mel ni Kama tamit Baye Fall bi comprendre nga ku si mel ni Isaaxa Diop Pam Ndong bàyyi wuñu kenn mairie Pikine Ablaye Tingo bàyyi wuñu kenn Arafat Sok kooku nga xamante ni moo ñuy solal lépp loo xamante ni si moo da koy sol ak julde borom Colobane daal bu ñu sol moom la tubaarkàlla macha allah barke Serigne Touba mais si moo mënu ma wax lépp da ngay yeggali Fallou loo bëgg ma yeggali rek ma yeggali ko. ak tàggatoo rek ñu daal dem beneen yoon. waaw ñu ngi tàggatoo di gërëm ñëpp di sant ñëpp
di leen wax ne yéen ñi tamit amuñu seen fay ndax lii yombul ngeen def dérangement koor gi woor ñëw seeti Zimo Afia te nekkul fi ki dërëm moo jóge suñu poos jox leen ko xam nga lu ma la wax loolu mbégte la ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm bu wér a wér a wér Assane wax na lépp loo xamante ni waroon naa ko wax di gërëm tamit waa café gi Baye Fall yu si café gi du ma limee damay juum ñoom Fallou ñoom Mandiaye ñoom Ndiaye du ma limee damay juum ñoom Mbo hélas Baye Fall yi du ma limee damay juum ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi si café gi barke Serigne Touba di ko def ñu leen waree ñoom Bamba ku si mel ni tamit Paala ndam si yàlla si mooy booy bee ne nekk si image bi yàlla moo ko fi jëlee chaque année fii la doon ne ren jii rek la fi newul yàlla na ko yàlla yërëm taxaree ko àjjana ak képp ku jiitu barke Serigne Bamba kontaan nañ gërëm nañ. ami téléspectateur bi Actubuzz tey li leen indee fi nga xam ne mooy ci Pikine découvert lañu la ñu wax dañu découvrir képp koo xam ne da nga di jeune te gars yi xamuñu la wala ngay yëngu ci dara te kenn xamuloo ñun dañ la génne fexe ba gars yi xam la tey fii la ñu négoon ci Zimo Afia yi nekk ay ndaanam borom Pikine jaa ngeen jëf. lu bees tàkk ñëw na Dakar livreur oui Dakar livreur ñëw na faj bépp coono ak bépp déplacement toogal sa kër yónni ma wala nga yóbbante ma indil ma demal jëlali ma ak lépp lu ma mën di doon partout à Dakar Dakar livreur entreprise bu garanti bu wóor bu mucc ay livraison express partout à Dakar Dakar livreur ku bëgg a jot Dakar livreur gaaw leen gaaw woote si 77 709 44 03 77 709 44 03 ak Dakar livreur jaaxle jeex na